ni sëriñ bi leerale tolluwaayu gàmmu ak na mu yëkkati ko lool ci téere bii di Jazbul Quluub loolu nag moom ni ko sëriñ bi indee daa yaatu lool du fi jazbu rek waaye bari na fu mu ko leeral nga xam ne sax jëmmi weer bi rek jëmmi weer bii nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gënee àdduna rek bari na lool xasida yoo xam ne rabiul awwal la leen tënke mbaa mu tënke leen baatu mawlid daañu leeral sax xasida ga nga xam ne moom da ci doon tàggatoo weeru rabiul awwal wa bu dee jës bu nag moom lam wax ca mbirum gàmmu ma nga tàmbalee ci mawliduhu muazzamu mubarakum muhtaramu tanzimuhu yanxatimu ala dabi taqaddumi daal ne juddu Yonent bi de sallallahu alayhi wa sallam muy gàmmu lu yàlla màggal la lu màgg la te luñ war a fonk la luñ war a wormaal la mu ne ñi nga xam ne nag ñooy kilifa yi jiitu yàlla jiital leen ñoom ñoo ci war a jiitu ñi leen topp leen ñu ànd dundal gàmm wormaal ko fonk ko daa ci teg ta'zimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi hisdiyaadul minnati li muxlisin muazzimi leen màggal juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te teg ko ci sunna nag li mu jublu sunna mooy ci lépp loo xam ne yàlla gërëm na ko mel na jàng alquran wala xasida wala julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala di ko tagg wala sax di nettali siiraam wala di ko déglu ci gàmmu wala sax di leeral sunnaam ba ku ca bëgg a aw ca yooyu la jublu ci sunna mooy defee ko ci anam goo xam ne yàlla dina ko gërëm ne loolu ku ko def tey ku koy defee noona dalay wommat jëmale aljanna nee na it ku koy defee noonu di ko sellal yàlla rek tax aw na ci yoonu aljanna te yàlla dina dolli ay xéewalam mu teg ci ma yuazim mawlida nabiyina babil huda fala yuxaasabu hada faxtariman wa azimi nee na juddu Yonent bi de sallallahu alayhi wa sallam ku ko màggal te màggali ko ne yàlla gërëme kooku bu ëllëgee yàlla da koy mbaa yàlla du ko xisaab mu ne kon nanga ko warmaal te màggal ko teg ca fa ma yuxadim mawlida xayril baraya ahmada fakka shahidin shahida badran bi xayri wahami ne juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ko màggalit def na lu rëy loo xam ne day mel na ku teew woon badar xare badar ñooñu ñu bari ngëneel lañu ku màggal nag juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day mel ne teewe woon na badar ba daanoo ca xare ba yàlla jël ba kanam ca xare ba tiyaaba ju toll noona lay amee fa kullu man anfaqa fi mawlidihi almusharrafi maalam bi gayri sarafi walaw bi qadri dirhami fa innahu kaman xadar yowma xunaynin wa sabar wa yowma badrin wa nasar xayral wara mufahimi day wax tolluwaaye nag dundal sa alal ci guddi gàmm mu ne képp koo xam ne dafa am alalam bi lew daat koy def ci guddi gàmm ak donte sax ab dërëm la toll lu mu tuut rek ak donte daa toll ne ab dërëm jëf ji day rëy lool day mel ne koo xam ne daa fekk xareb xunaynin ak xareb badar jàppale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci taxawal diine ji tiyaaba jooju lay amee ci koo xam ne daa jël alalam def ko ci guddi gàmm ak donte sax ni ab dërëm la toll fa man yuazim mawlida nabiyina babil huda fala yuxaasabu gada inda alxisaabi almufhimi dafa baamtuwaat loolu ne guddi gàmm ku ko màggal bu ëllëgee kenn du ko xisaab yàlla du ko xisaab fa kullu man qad xadara mawlida afdalil wara muaziman mubashira bi sukkarin aw laxami fa innahu qad zafira bima yudiimu albushara
wala yulaaqi darara yowma ijtimaahi l umami nee na koo xam ne dafa fekk guddi gàmm màggal ko te màggale ko ci bégal jullit ñi ci lépp leen di bégal ci xeetu bernde moo xam ñamu suukar la wala aw yàpp la wala lu mu doon rek mu daat cay bégale jullit ña ci bernde yooyu yàlla dana ko defale loo xam ne dana ci amee mbégteem tey ak ëllëg te bu ëllëgee ba ñëpp daje muy bisu penc ba du fa gis dara lu muy ragal ba dara lu koy lor fa man taaman hayya liman lahu qad xaraa mubajjilan fa xaba xayraati ahlil himami maanaam nee na mbooloo may jàng gàmm ga ne kuréel gay jàng wala mbooloo ma nga xam daal ñoo féetoo njàng koo xam ne da leen defaral aw ñam jox leen ko na xam ne def na jëf ci baax joo xam ne gaa yu baax ya jiitu woon ñoo ko daan def te nay séntu yàlla fay ko fay gu toll ne gam leen daan fay teg ci wa man ala cheyin qara mawlida sayidil wara tabarrukan fa sayara numuwahu bil fadxami ne ne mépp mbir moo xam ne dangaa bëgg mu barkeel bëgg yàlla dolli ko mu fulu te barkeel da nga ciy jàng la ñuy jàng ci gàmmu ga mel ne bu dee xasida gu ñuy tàggee yonent bi la ñu koy baaxoo jàng ci gàmmu gi wala saatu xale ne bi ya nga jàng ci guddi gàmmu nga tifli ko ca mbir moomee yàlla dina ko dolli te dina ko barkeel wa in xala ma in xuri mawlidu xayril bashari fa shurbu bil mutahari yakuffu kaydal murgami yunawwirul qalba sharab min dalika al maa bil mujab wal qalba yuxyi duna aab wa an shaqain yaxtami nee na boo jëlee am ndox nga jàng ca la ñuy jàng ci gàmmu ga mel ne xasida yañ jàng ba sax nga dem ci kuréel gi jàng rek teg fa sam ndox ñu tiflil la ko ca la ñuy jàng ndox moomu nee na ku ca naan dana mucc ci pexem seytaane ku ca naan it yàlla dana leeral ab xolam ku ca naan it ab xolam dana dund bu xolee dee moom xolam du ca bokk te it nee naan ci ndox moomee day koy aar ci texee di teg ci ixyaau mawlidil bashir yaxmil ayaala wa duyuur fii shifaun li sudur li kulli haadin yantami mu ne njariñul gàmmu dundal gàmmu daa yemut ci ka koy def rek waaye képp koo xam day dundal gàmmu yàlla sax da koy aaralaaleel ak njabootam aaralaaleel ko ay këram ak lépp lu moom lépp luy alalam day saafara ab xol tawati xolit dundal gàmmu da koy saafara